وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV Fondation Sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل. مدادي وأقلامي بما يا ما بما سيدا bismillah barkib Serigne Béthio jërëjëfati Serigne Saliou mbokki internet yu F3S TV la chaîne des Saliou et des Salihat ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare ñoo ngi fii tey nag ba léegi ci biir Daaru Xuddoos ci tool yi nga xam ne nii yenn ci tool la te Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké santaane ko ngir ñu liggéey ci comme ni ma leen ko waxee woon xëyoon nañ dem ci tool yi fekk mbokk taalibe yi xëy nañ wàcc nañ ñëpp ñëwaat nañ ci dal yi loolu moo waral F3S TV war a wër mboolem seen zone yi nga xam ne nii ñëw nañ ci liggéey bi benn par benn ngir waxtaan ak jëwriñ ji ci li nga xam ne nii moom moo sabab seen ñëw li nga xam ne nii mooy préparation yi li nga xam ne nii mooy ni ñu ko financé li nga xam ne nii moom la ñu rëggatalee mbooloo mi ci loolu nag ñu ngi ci benn ci jëwriñu zone yi nga xam ne moo tudd zone yi gën a mag ci fondation bi ndeem bu ndaw amu ci muy fondation Sopp Serigne Saliou zone Bawol jëwriñ Serigne Modou Karasi la ñu feggoon xam naa rek jëwriñ bis bu nuyoo présenté wu sant mbooloo mi ñu woyee la waaji bismillah jëwriñ. bismil xaddim barke borom Touba jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfaat Serigne Saliou Serigne Touba Serigne Saliou Xaadim Rasool maa ngi siyaare mbokki fondation Sopp Serigne Saliou bi yëpp tey jiital ci siyaar bi alxalifatul xam Cheikh Muntaxal Basiru di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér noonu lañ koy ñaanale sunu sang sunu mbég sunu ndam muy Serigne Cheikh Mbacké ibnu Serigne Saliou di ko ñaanalaat Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaw di siyaare mbokki jëwriñ yëpp di leen siyaare waa audiovisuel xam naa ne bu ma jëlee nuyoo boobu di ko teg ci sa loxo naaru Serigne Saliou day mel ne matale ne mbokki fondation Sopp Serigne Saliou bi yëpp. jërëjëf jëwriñ ñun ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax jëwriñ ñu gis taxawaay bi nga xam ne ni zone Bawol am na ko ci Xelcom ren gi ginnaaw bi Serigne bi joxee ndigal li daan na Xelcom le 25 novembre la lan moo nekkoon première réaction wu fondation Sopp Serigne Saliou zone Bawol lan mooy premier acte bi ngeen def. waaw li wolof naan lu ñor rek tabbi day mel ne bi ñu jotee ndigal li mënuma laa wax mbég mi ñu doon dund loolu dayo boobu xamatuma fu mu toll ndax dafa nekk mbég moo xam ne suur bi ñu jotee ne jàpp nañ datub Xelcom day mel ne ku xool téléphone yi rek xam ne mbokki taalibe yi am na lu ñu yëg booba sëriñ bi dogal ñu daal di dox jëm ci daal di waxtaan boo xam ne daanaka jël na ñetti fan te it bokkoon nga ña ko doon def pour tënk li nga xam ne mooy sas yi ndax bëggoon nañ koo tënk ci nafsu ci tënkin woo xam ne day lor mbokki taalibe yi ci lañ ko tënk ci tënkin wu dal wu teey woyof ci ñëpp muy li nga xam ne mooy jëm ci wàllum sas yi bi ñu ko defee ba pare muy li nga xam ne mooy 3000 yi nag mooy 1000 francs yi nga xam ne nii mooy addiye ji lu mënta ñàkk li tubaab naan c'est obligatoire mooy 1000 francs yi li nga xam ne mooy 2000 francs yi mooy sa transport di 1000 francs yi lay yóbbu aller 1000 francs yi lay andi retour kon yaakaar naa loola tawféex képp la lu jafe amu ca dayo ba ca toppaan mooy tiset yi moo doon yeneen 3000 yi nga xam ne ñu ngi ko doon laaj muy mel ne addiye la joo xam ne kimtaan da caa am ndax du dañ doon jaay tiset yi rek pour bëgg a jaay waaye dañ ko doon jaay pour mbokki taalibe bi yëpp doon benn ba bu ñu gisee ñëpp xam ne ñun ñëpp benn lañ du amul ki sol jasineer amul ki sol ganela amul ki sol mbaseeris maanaam comme xeetu naat ya nañ koy doxee noonu lañ ca doxee maanaam doon benn gi lañ ca jublu woon weccet wa cay juddoot muy ay xéewal yu jëmaat ci biir liggéey bi di ndox wala dund goo xam ne ni jaayante waat nañ ko suñu digg ak sëriñ bi noonu lañ doxee ci li nga xam ne mooy addi ñi nga xam ne ñu ngi ko doon coordonné boobaak léegi. jërëjëf jëwriñ ku wax xeetu organisation bi nu mel da nga tudd xam naa ay commission yu bari mën nañoo tudd yeneen lu mel ne finance ak yeneen te njort naa li commission yi yëpp laale nañu ci Xelcom gi ana yan commission la ak nan liggéey la ñu liggéey bu rëy bii nii. waaw ndeysaan ci noonu ma ci profité di ñaanalaat sunu waa ji Baye Ousmane Mbacké Baye Ousmane Diop mi nga xam ne sëriñ bi dogal na ne moom moo jiite organisation bu zone Bawal sëriñ bi tegoon ko ay tolof jamono yi weesu di ko ñaanalaat sëriñ bi wéral ko te fëgg ay cëram ba mu dellu si waat ci liggéey bi naam jugu ci
waaye tamit di sant soxna Adama Fall ak maam Saliou mi nga xam ne ñoo jiite liggéey boobee ak soxna Mati Thiam di leen sant bu baax soxna Sini ndax wax dëgg neex Serigne Touba ku nekk xam na ne organisation bu mel nii yombul mbooloo mu dayoo bu toll nii ci mbooloo nga dajale ko lu tolloog 11 bis nga wàcce ko ñëw ñu sampe ko sampin wu rafet wii berne bu ëpp bii ku nekk xam na ne tey maanaam berne wu bay cant moo fi am waaw togg ñam yu neex te wuute berne ba génn ci bitti di berne la sëñ Béthio daan wax naan amul xàjj ak seen moom lañ fekk si waat tey jii ndax doon nañ berneel ñoo xam ne dañ leen doon kar pour berneel leen ngir jëmmi sëriñ bi tey jii noonu lañ ca doxee ba nii may wax ak yow xeeti ndawal yu ñu lëttalawut moo ngi fi xeeti ceeb yu ñu sampagut moo ngi fi mbana yoo xam ne nii dañoo sampoone mbana mu ëpp sa tege fi moo ngi fi kon xéewal yi dem na fa toll foo xam ne nii mësul am ci suñu Xelcom te lépp santaat nañ sëriñ bi ci yéen santaat sëriñ bi ci ñi ñu ko àndal ndax kat ànd ak mbooloo mu nangoo nii yombut bu ñu sëriñ bi boolee ñoom ñu ngi leen di sant waaye di santaat organisation bi ñu àndal waaw danañ sant commission yëpp ndax kat boo xoolee koppar yi di mu demee finance na mu ca doxee sëriñ Saliou Sylla ña mu ko àndal tawfeex dañ ca def comptable Pam Moussa ak jëf ju rëy ja mu ca jëf. ñëw sax ndax dafa mel ne gis naa fi ay xeetu jumtukaay ndax ku wax fii da nga wax ay xeetu jumtukaay yi ñuy liggéey te loolu d'après ci samay gëstu gëm naa ni commission sociale ngeen ko jox ana ñoom ban doxin lañ ci doxee ak loolu it ba nga leen ko joxee est-ce que jëfee nañu ko. waaw wax dëgg neex Serigne Touba li ma la wax ci ñoom day nekk loo xam ne koo dékk micro da cay sawar ndax ànd ak ñoo xam ne ndimbal la ñu baaxoo Xelcom ñëw ñu génne seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm jënd ay rado jënd ay fourchette jënd ay xotti saako boole ko tamponné ko lépp def ko ci sëriñ bi boobaak léegi togguñu guddeeg bëccëg subaak ngoon lépp lu social man ci bis bi pour mu taaroo pour mu jàkk def nañu ko jëwriñ Birane Gueye ñamu àndal social ba ñëpp sëriñ Saliou sëñ Fallou bàyyiwuma kenn seen jëf ju taaru jee seen jëf ju rafet jee yàlla na leen ci sëriñ bi teg loxo yàlla na leen ci gunge ba dara du taxaw barki Seexul Xadim. jërëjëf jëriñ xam naa rek kàddu gu mujj gi mooy wala laaj bu mujj bi mooy ana lan ngay wax mbooloom fondation Sopp Serigne Saliou zone Baol. waaw xanaa di santaat Serigne Touba Serigne Saliou ci boole gi ma booleeg ñoom naaru Serigne Saliou yomb na lool nga woote ñu wii la waaye jafe na lool nga wax ñu déggal la man de sant naa Serigne Touba ci mbooloo mi ma booleel ndax boobaak léegi day jàquma tiituma bureau bu zone Baol jàppale ma lool ci liggéey bi te woyofalal ma ko waaye mbokk taalibe yi fu ma laajee jëf barke Serigne Touba dama cey mujj amee gàcce ndax jëf ju kawe jaayant bu rëy bañ def zone bu ci nekk ni ma la mën a misaale mooy zone bu ci nekk jaayante na lu ëpp 400 000 francs ci bis bi te bokkut ak seeni addiya kon ngàcce ngaalaama ñoom nañu suude woowaat nañu tënkuwaat nañu doonaat benn maa ngi ñaan ci kattanuk sëriñ bi mu dooleel leen te tawféexal leen rafetalaat xol yi te gën ñoo dëggal sunu pas-pas ci sëriñ bi jërëjëfati sëriñ Saliou jërëjëfaat sëriñ Saliou. jërëjëf jërëjëf ñoo ngi lay sant bu baax a baax.